waaw salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum mboolem ku ñuy seetaan góor ak jigéen mag ak ndaw ni ñu leen ko waxee woon saa su ne leen fii lay xewee ci suñu kër gi nga xam ne yëglu woon nañ ne fii ak ay bés dinañ fi ñëw waxtaan ak yéen ci seen émission tey lii la tey lii la nag boo ko déggee émission la boo xam ne bu doy waar la émission bu mucc ayib boo xam ne lépp a nga ci biir kon na ko ñëpp déggandoo góor ak jigéen mag ak ndaw dee leen ko topp di ko suivre ndax moom képp kott rek doo nga fi ne la leen new fi neex na am nam njàngale te da ngay ree ba dee lii man maa la ko wax tey nag dañu jël waxtaan wi am ci fu ñu ko ëmb bëgg a waxtaane li nga xamante ne bi moom mooy nit nag bu ñu ko waxee mooy doomu aadama kan mooy nit nit mooy ki nga xam ne sunu borom moo ko sàkk ci anam boo xam ne lu mu yëg la doon boo demee ci jàngalekat yu mag yi dañ lay wax ne yàlla dafa jël ci boppam def ci yonent bi jël yonent bi bind ci mbooleem ñi ci des ñëpp ci leer gi lii nag foofu la ñuy comprendre leen ne ndekk nit kon cosaanam fan la jóge ak mooy lan moo tax doomu aadama daa war a xam boppam war a xam mooy kan ci fan ak ci nan mu nëbb ak mu feeñ mu lëndëm ak mu leer nit war naa comprendre boppam bref bu ñu waxee nit aussi ma dañ lay décortiquer étape par étape fi ko yàlla jaarle ba mu ñëw ak tamit ñaata mbir ñaata yëf ñaata pàcc la yàlla def ci doomu aadama ngir nit ki mën a xam boppam dinaa la nit bu dëggalee boppam gëm boppam am fulla ci boppam bu dajee gaynde ci àll maa la ko wax conseil technique la ku dajee gaynde ci àll concentré wul sa bopp bul yëngu bul puus soo concentré wu tuuti bañ a yëngu bañ a raf gaynde gi day daw ndax nit dara ñemewu ko am na ñuy reetaan nag jàpp ne damay kaf mais lu leer laa la wax nit bu dëggalee boppam jinne sax ñemewu ko mais léeg-léeg nit mooy fàttali ko yàlla jagleel fàttali ko yàlla jox ba lu ko romb bu fël ko ngelaw lu romb mu dem moo tax man damay compte sax nit ki naan damaa jommi ndax la lay jommal boo concentré wu tuuti mën nga ko jommal xoolal nit ñaata mbir la yàlla def ci moom da ngay gis bâtiment bu taxaw électricien bi daf ci am wàllu courant bi ndox mi am ci wàll raccord yi jaar fii maçon bi am ci wàll kuy peinture am ci wàll nit moo gën a doy waar loolu te lenn war na la koo wax mooy nit ki ci boppam li tax ma ne la moo gën a doy waar lu yàlla bind oto war laa yëm ndax yow nit yaa defar oto te boo ci yéegut du mën a daw kon nit moo gën a doy waar ci lu yàlla bind nga gis ni nit ku nekk yàlla sunu borom def na ci yow juróom-ñeenti façon ngi ndox ak juróom-ñeenti façon ngi bën bref bën yi nañ ko leeral étape par étape ndox yi aussi ñu leeral ko étape par étape yi nga xam ne ay mbir la loo xam ne yàlla da koo def ci nit dinañ ko décortiquer étape par étape ak benn bu ci nekk lan mooy objectif am bu ñu waxee aussi nit ki yàlla sunu borom def na ci moom juróom-ñeenti façon ngi bën boo xalaatee war ko koo xam bën bi muy benn sa bët ay bën la ndax booy jooy say rongoñ fa lay jaar muy ñaari bën sa ñaari paxi bakkan muy ñeent sa ñaari paxi nopp muy juróom benn ñaari ci des jaruñu koy wax xalaat leen seen xel rek muy ñaari bën yenn ci profondeur ba kon xam nga ne yàlla suñu borom dafa yéeme juróom-ñeenti bën yooyu lu tax yàlla def ko ci yow lan mooy objectif am lan moo ko tax a jóg aussi c'est très important léegi nag bu ñu ne la juróom-ñeenti bën wëlbatiku ne la juróom-ñeenti façon ngi ndox bankal sa baaraam nga gis ni nit ki dafay ñaq man maa ngi wax ak yéen mais maa ngi ñaq kon ñaq bi ci juróom-ñeenti façon ngi ndox yooyu la bokk ñu bàyyi ci xel aussi man sama jëm bopp damaa am rongoñ ñaari façon rongoñ muy jaar ci bët yi bu ñu ne ñaari façon ngi rongoñ ndax rongoñ la mais nit ki bu fekkente ne naqar lay jooy rongoñ ña dafay tàng jër wexat ak xorom ku weddi bu fekkee da nga am dëj mbaa nga am lu métti booy jooy cappal sa baaraam nga ñam bu yoxut xorom nga bàyyi ma àdduna ak alaaxira kon li may wax fu leer laa ko teg bu fekkente ne bànneex ngay jooy rongoñ ña dafay lewet muy gën a lewet ndox kuy jooy lu neex cappal sa baaraam nga ñam bi nga xam ne li ma la wax dëgg la ñu jóge foofu ñëw ci ndoxi nopp nee naa la nopp bu fa mbóot sax duggee wala kaña wala jinax exemple la ndax xëñ ku ne xam na ne kaña xañoon ci nopp mais exemple lañ lay wax lu ca mënti dugg ci nopp sunu borom def na fa ndox moo xam ne da koo posone boo jëlee sa temps bañ a ragal ndox mooma day rey la ca dugg mu yéex ak mu gaaw
bankal sa baaraam ci ndox yi la bokk. ñu ñëw ci li nga xamante ni bii moom mooy saw c'est très important saw. am na mag ñuy saw ñu bàyyi ci xel dem faju ji ndax mag warta saw lal aussi ñu bàyyi ci xel léegi saw aussi dafa am importance ci nit ci ndox yi la bokk. am na lu ñuy wax mànniwu muy sperme ci xeetu ndox yi la bokk te yooyu yëpp boo xoolee saw mi ak sperme bi ñoo bokk ci même raakool bu ñuy jaar di génn lan moo tax jaxasoowuñ tey sa deret ak sa rongoñ bu jaxasu ko doon jooy léegi deret àdduna bi tukki ñu xam ne kii wérut wala ci biir fiil yi am na fu dagg wala la doon génn di ñëw maanaam dafa dëpp am na ci weneen yoon mu jaar foofu kon am na tension moo waral hôpital di mën a am ndax ku war a jooy ndox di jooy deret wopp nga ndax olof nee na ñaari xotutaat bu ëppantee benn ba jàngoro nga ca ñu bàyyi ci xel. léegi nag nga gis ne kon ndoxum saw ak sperme bi muy mànniw bi ñoo bokk ci benn trou bu ñu jaar te jaxasoowun gars yi loolu est-ce que waruñu ko seetaat kon nit am na lu yàlla def ci moom war na cee mën a bàyyi xel. bu ñu ñëwee ci ndox yooyu yëpp wax nañu ñaq wax nañu ndoxu nopp wax nañu rongoñ wax nañu aussi li nga xamante ne bii moom mooy mànniwu wax nañu aussi li nga xamante ne bii moom mooy saw pare guñu am na ndox moo xam ne ñu bëri dañu ko xeeb muy lu am importance ñu bàyyi ci xel muy lan baqata ci ndox yi la bokk mais j'aime beaucoup baqata man nit nag ci sa dund man damay bëgg nit kuy am baqata man dama koy bëgg moo tax léeg-léeg su ma gisee mag muy dox ci mbedd di ñandu mbaa muy foraj ji moo ma gënal fa parce que baqata ci min yàllaa ko bind moo ko boole ak yow essayé leen di bàyyi seen i baqata muy lang am na importance parce que boo gisee baqata lu tax newul ndox mu simple nii yàlla suñu borom rataxal ko y a quelque chose am na lu tax de yàlla tegul baqata nii rek teg baqata non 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 suñu borom amul temps bu muy créer baqata te fekk amul lu tax mu def ko baqata c'est très important ci nit parce que bu fekkoonte ne nit amul ñandaxit muy baqata bu nooyee liitaru deret mën naa génn ci bakkanam xam-xam laa leen di wax dellu leen ca téere ya li tax loolu mooy parce que baqata dafa ñëw ngir graisser say paxi bakkan gis nga bu fekkee dafa mbóoya ba sa bakkan bi wow nii moo tax gars yi fii yoroo foofu men la toi amoo foofu karité nga alma diwlin sax dañ ko ci diw parce que lu tax parce que bakkan yi ñooy mel ne lu day mel ne lu crampe parce que booba mbóoye gi jàpp na ko ba baqata yi wow baqata bi bu participé wut sa nooyi dafay métti moo tax yàlla suñu borom tegal la fa baqata ngir booy nooyi mu mën a graisser sa nooyi ngay mën di nooyi étape par étape ndànk-ndànk te benn nooyi moo ëpp doole camion 500 tonnes ñu bàyyi ci xel am na ñoo xam ne xëñ na ci seen i poumon la ñuy noyyee parce que loolu moo tax yàlla bind poumon yi mais li ëpp importance dee leen déplacer seen i nooyi man sama nooyi maa ko moom mi ngi ma téye ci sama loxo su ma neexee damay éliminer poumon bi nii gis nga nooyeetuma sama poumon mais fii laay nooyee essayé leen di téye seen nooyi moomal ko seen bopp dana tax boo maanaam bu sa heure dee jotee sax mën ngaa am loo sa kanal ba doo dee ñu bàyyi ci xel noonu nañ ci bàyyi xel li may wax ni xam-xam la ku ree yaa xam aussi ku jàpp ne li may wax ay kàcc la dellu ci ginnaaw nga yër téere yi dama ni bu la neexee nga éliminer say poumon jël sa nooyi yóbbu ko ci sa biir ndax ci nit la ne ba tey diggante biiru nit ki ak poumon bi muy dënn bi dafa am benn mbuus bu fa nekk bu ñuy wax diaphragme bu fekkee da ngay fees xar boo xottee mbàq gi ñu baal ma ñi ragal ren di boo xottee mbàq gi ba butti nii mu ubbeeku am na benn mbuusu toile bu ne ci biir mbuus googu ngay gis bu fekkente ne ubbi nga ko loolu la ñuy wax diaphragme bu fekkee nit ki day nooyi moom mooy def nii di ubbeeku di tëju léegi nag boo muusee da ngay essayer mbuus boobu nga écarter ko jël sa nooyi transférer ko mu ñëw ci sa biir fii mooy waral booy wax doo sonn kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ni nit am na lu bari loo xam ne suñu borom aussi def na ko ci moom moo tax nooyi lu am importance ci nit la kon nit ki war naa fexe bay contrôler boppam bu duggee foo xam ne kenn nooyiwul ca nooyam googu mu dajale woon mën na koo génne da moo tax giléem di jël lekk di ko denc saa yu xiifee génn la mu dencoon di ci dund rikk am na ay poches yoo xam ne ci nit la ne di leen ko jël di ci def seeni nooyi am na importance surtout ñi nga xam ne ci Covid bi ñu toll dañu am problème nooyi bu fekkoon nag doon sakkanal mën na laa dimbale ay ca kon mi ngi noonu seen émission tey lii la fii lay xewee di duuf ci nag bi nag xajut ci ndi
te li ci li ko teggu na coo topp la ndax mën a jaw faraak ma jaw xoor latt jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor dem ba mi naag baaba mi ne nee naa la déqalee kan mënu mbe xabban grâce kër sàmbakan daara yang-yang mbay awa mbuula miel bakar ñu xam ne may kan kon mi ngi noonu seen émission tey lii la tey ci nit lañu doon waxtaan nit dafa am importance ndax bu nit amul woon àdduna du dox bu nit amul woon kenn du dund bu nit amul woon lekk ak naan jaay ak jënd du am kon nit am na importance kon nit fexeel nga xam sa bopp bu la kenn yàpp bu la kenn diriger mboolem lu yàlla bind doomu aadama moo ko ci gënal ndax yàlla nee na wa dax dëkkaram naa bànni aadama loola mu wax technique la ko waxee kon am na fu mu teg nit bu mu xeeb boppam ay ca mi ngi noonu gars yi fii lay xewee kon góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ko koj dana xumb dana dagan dana neex seen émission tey lii la bëggee peace and love